Tara koroni fe Maodo Malick Sy tara mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com ba ci www.africa7.tv mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission Pencum Jolof gaaw bu jot juróom jàpp juróom-benn ni waxtu ñu ànd ceeg benn doomu jolof ngir waxtaan ak moom lépp loo xam ne li jëm na ci ay jaar-jaaram ak taxawaayam ak xalaat bi nga xam ne bi am na ko ci doxalinu réew mi gannaaw ba ñu ndokkalee ñëpp baalu ak ñëpp ci koor gi nga xam ne ci la ñu daal di nekk tey mbokk yi ñu ngi wéy di am ci mbégte baax tamit dalal ci honorable député Ndeye Fatou Guissé nag moom député la ci assemblée nationale bokk ci mouvement fekkee ma ci boole nekk tamit député département bi waaye rawatina fii ci Daara Jolof kon honorable député ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal pour la première fois ci émission Pencum Jolof. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi ñaanal suñu ñaari waajur yàlla xare leen aljanna ñan fa fekk ak ñeneen fekk ci barke Seydina Mohamed di rafetlu lool nag daam invitation bi di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi nekk population di Jolof di la nuyu yow daam di la remercier di la sant di nuyu le collectif des femmes parlementaires bu baax a baax nag nuyoo bi ma di ko teg ci loxo suñu présidente muy l'honorable député la présidente Awa Guèye di nuyu ki nga xam ne mooy suñu président ñu di ko wax le président Moustapha Niass di nuyu le président du groupe mooy ay meeru njëng bu loolu weesoo nag Olof Njaay def na bu lekkee alu naka gëlëmee cooy kon ci biir loolu du ma def lu du nuyu di ko sant di ko remercier son excellence le président de la république Macky Sall parce que tey nag moo yëkkati ndombal tànk bi jox ko sama président Youssou Ndour le président Youssou Ndour da fekkee ma ci boole yëkkati ko teg ci sama loxo kon moom tim maa ngi koy nuyu de passage di nuyu képp koo xam ne yaa ngi nekk ci mouvement bi au niveau national au niveau international di ko jaarale ci loxoom mooy le président Youssou Ndour. alors oui honorable député gërëm nañu la sant nañ la bu baax xam nga li waral ñu dalal la war na yàgg lool ni nga ko waxee waaye yitte yi léeg-léeg da koy daal di waral député nga ci département bu Linguère bokk ci mouvement fekkee ma ci boole bokk tamit nag ci kuréel gi nga xam ne mooy collectif des femmes parlementaires xam nga tey ci gaaw gi yéen a ngi waral amal ab marche boo xam ne bii da ngeen di ñaawlu fi ni nga xam ne ñu ngi koy teg soxna yi waaye yow itam ku la tudd sa xel dem ci calebasse de l'émergence bi nga xam ne bii taxawal nga ko mu fees loolu ci Jolof gi yëpp waaye tamit ku la wax sa xel dem ci diaspora bi ndax ñu déglu ci diaspora bi ñu bëree bëri ci internautes yi biñ ne dañ lay dalal am na laaj yoo xam ne yëkkati nañ ko mais honorable chaque fois buy wax day njëkk a wax ay ñaari waajuram yi nga xam ne ñoo dawlu amoon nañ fu fare ci yow donte ne waajur ku foor la ci doom. waaw daam xam nga waajur yi sax bu ma leen di tudd sama xol dafay lokki parce que nit amul lu dul yaay ak papa te yaay ak papa dañoo rëy léegi ci doom mooy li ma wax sànq rek parce que ku xool ne yaay moo la indi ci àddina kon yaay doo mën a def lu dul di ko sargal foo toll nag kon yaay yi ak papa yi dañ leen di ñaanal fu ñu toll dama leen di ñaanal ñan fa fekk ak ñeneen fa fekk. nga dem ba toll fii dem bay dimbalaate say waajur fekke wuñ ko naka la def. waaw mu mais nag yàlla mooy dogal parce que nit da ngay nangu dogalu yàlla mais bu ma sañoon tey ñu fekke ko. dafa am benn paa dafa am lu ma wax barki démb ca mairie ba dama ñëw taxaw ma nga dëkk Daara Mbayeen mu ne ma mooy le chef de quartier def naa la ma wax moo papay Idi Samb ñu bokk ndey ak baay mu ne ma yow est-ce que xam nga lan moo la def député ma ree mu ne ma gannaaw yàlla de sa papa ci la bokk mu ne ko bon mu ne ma waaw mu ne ma en 1962 sa papa dafa nekkoon fii ak ñoom màggaloo mënuma am mu liggéey bu rëy bu mu liggéey ci année boobu fii ci département bi kon tey sa papa la mu doon liggéey ànd ko màggaloo di ko liggéey ci biir département bi tey loolu la ko yàlla fay moo tax tey nga nekk député kon loolu mënuma ko fay en même temps ci loolu nga wax ci waajur yi biñ ma investir ma nekk député fi ñuy wax ngink gi mooy diggante Ndoj Jéeri Biraan Njarno Gulum dëkk yooyu nga xam ne yépp tey ñoo ñi ngànk ngi gi xañ na am na ñu ma fa xàmmee am na ñoo xam ne xaw ma leen ba ma demee di fa campagne ñi nga xam ne ñoo ëpp ku may gis def naan ma man de dinaa la voteel man na xaw ma la mais sa papa laa xam kon loolu lu rëy la
alors kon justement bokk gi nga xam ni bokk nga ko ci biir Jolof ñi nga xam ne dañuy déglu donte ne daara xëy na fa nga nekk fa la sa kër nekk à part Ndakaaru gi ñi la doon bëgg a localiser exactement ci fi nga bokk ci biir Jolof di ñu déglu naka la ñuy def ba xam ko. waaw man bu ne Jolof man sama papa yaa ngi la jógee Amadou Wane Guissé ku na xam ne boo xookum boole moo ko jur muy koo xam ne nag yàlla defoon mu jaboot parce que tey ñi ma bokk ci Jolof bari nañu. tey boo ne ku mel ne jaara pen yaayam ak sama yaay ñoo seen ki jur ak ki jur sama yaay ñu bokk ndey ak baay ki jur yaayam ku góor ak ki jur sama papa ku góor ñoo bokk papa bu na bay Sidi Gana tey ku mel ne ñoom almaami ku ñoom Abdoulaye Guissé ñoom Amadou Matar Pelem suñ ñaari papa yi bokk benn papa ku mel ne Amadou Wane Guissé amee deuxième tey suñ ñaari papa yi bokk benn papa ku mel ne waa kër Sidi Maguette seen yaay ak sama papa ñoo bokk benn papa kon tey man Jolof ñoom fa bokkal bari nañu ku mel ne sama yaay tey mën naa wax ne diggante paas wereyaan ak paas kaw la bokk ndax bu ne meenam paas wereyaan la bu ne geñoo ca waa mangaane ni bokk paas kaw ci la bokk kon man tey mën naa wax ne man piir Jolof laa biir Jolof laa dëkk. oui justement paas googu nga wax kon ñu ngi siy ziare imam maam Samba Gueye nekk imam foofu alors mais tey jii wàllu politique ci lañ la gën a xamee mais fi ci tolluwaay bien sûr mais en tout cas vraiment actrice de développement nga woon ndax jaar nga ci yenn projet yoo xam ni amoon na Jolof muy CVCS nga xam ne dañ fa doon jàngal lu jëm ci mbirum liifantu waaye lu jëm ci ëngal projet également jaaroon nga fa laata ngay dem di tukki d'abord lu lan moo la ci xiirtaloon ba nga nekkoon actrice de développement carrément. xam nga pour dellusiwaat ci mbokk gi rek imam Samba Gueye moom nga wax fi mu ne sama xeetu yaay la kon pour wan la rek na la fa laa bokk mais tey ci mbirum développement boo ma ci laajee dama ci sawar parce que mën naa wax ne en 1999 laa ñëw CVCS fekk fa ku ñuy wax Ablaye Dem de passage dama koy nuyu à tout moment di ko sargal parce que tey moom bu ma waxee développement rek moom moo ma ca tàggat parce que man sama profession secrétaire la woon mu ñëw jël ma comme secrétaire mais comme que développement la doon def ci affaire alphabétisation des fois bu femmes yi daan dem ay tournée dama daan ànd ak ñoom loolu moo ma gën a tàggat ci affaire développement. alors résultat bi lan la ci CVS boobu boo xam ne peut-être danañ wax ne kat lii kat mi ngi Jolof donte ñun ñi xamuñ ko mais am na lu mu jural Jolof. résultat bu rëy la fa jural Jolof parce que tey mën naa wax ne képp koo gis tey ci promotion tey koo gis tey ci département Linguère tey ñu bari di jàngale CVCS la ñu génnee parce que dañoo amoon ay diplôme amuñu lu ñu def mais yàlla dogal moom mu ñëw taxawal fa alphabétisation képp koo xam ne tey amoon nga brevet ñi am ay bac mën naa wax ne xam nga kooku njàng ba day yomb parce que ñooñu ñëpp tey moo leen formé ba nga xam ne tey képp koo xam ne tey nekk nga éducateur wala nga nekk éducatrice amoo benn problème bi parce que ki nga xam ne dafa dem ci àll bi di jàngalaate tey bu ñëwee ci biir école bi day maîtriser école bi ba nga xam ne tey du am problème bu jàngale ma gis tim ne CVCS googu mu amee woon ñu bari dañ ci daan bénéficier wu parce que damay faral di wax ne CVCS kii dawal watiir ka nekk ca marché ba muy jànq bi liggéey amul kenn koo xam ne danga daan dox biir daara rek te lekk ko ci xaalisu CVCS kon kooku. ci naka par exemple. tey da ngay gis tey boo ne maa ngi dem CVCS watiir ngay jël da nga ko fay tey ki nga xam ne mi ngi liggéey CVCS bu weer dee ravitaillement am ca commerçant ba la koy jëlee tey ki nga xam ne mi ngi liggéey CVCS am na jànq bi muy jël bu weer dee ca salaire boobu la koy fay. mais c'était privé donc. waaw pratiquement parce que xam nga avec le ministère de l'éducation nationale la woon ñoom ñoo daan ki nga xam ne tey da nga daan def sa requête dugal ko ñu financé la nga ñëw ubbi ay classe di jàngale kon tey mu daan leen fay salaire nag kon salaire yooyu ñu daan fayeeku maanaam mën naa la wax ne tey képp koo xam ne dëkk nga daar rek doon nga ci lekk ndax man ma léeg-léeg sax nit ñëw na ma damaa bëgg suukar wala damaa bëgg saabu may jox la kon lekk nga ci xaalis CVCS. dafa mel dafa doon de léegi. waaw mais xam nga ci affaire alphabétisation rek la mais ku xool Ablaye Dem dama ko daan faral di wax nag coordinateur yow da ngay jéng rek mais doo daal ndax xool ba dafa rafet mu yéene nit ñëpp jàmm nag bëgg jàmm lu mu am yéene na ko nit ñi lu mu am bokk na kook nit ñi loolu mën naa koo seede loolu lu mu mës a am mook nit ñi koy bokk coordinateur day def ba moom ci jëm boppam sax du dese dara kon kooku mën naa wax ne vraiment am na loo xam ne def na ko biir Jolof. lan moo tax mu daanu par exemple ba ñun ñi xamatuñ ko surtout CVCS bi. non CVCS bi je peux dire que ne la ma la wax rek alphabétisation ba xañ na toll na moment yoo xam ne xañ na alphabétisation bi mu ne war a doxeetu ko mais ça ne veut pas dire que dafa daanu parce que moom ba léegi moom ma ngi ci développement ba léegi de moom ba léegi ci loolu la ñu. CVCS kay laay wax moom xam naa ko moom. waaw CVCS moom comme li ma la wax rek alphabétisation dama ne ba tollu moment boo xam ne nit ñi doxatuñ ci génn dox gi noonu xañ na loolu la mais moom bu fekkoon na tey am na loo xam ne tey jàppoon na ko rek moom ba léegi ma ngi ca mais CVCS moom mën naa wax ne vraiment lépp lu ma war la waa Jolof ci alphabétisation def na ko parce que maa ngi gis ñaari maire yoo xam ne tey kenn ki
maire Kane bi nga xam ne Ngeet la dëkkoon dafa mas a am benn quinzaine de la femme bu amoon ma fekk ko kër maire Can Cobaan ku ne xam ne maire Kane mag la maa ngi koy su mu indi ay palaatam teg jógee Ngeet maire Kane palaat yëpp moo ci bindi turam loolu kenn mënu ko fay kenn mënu ko fay. benn femme mi ngi dëkk Touba Boustane dañu toog benn jour ñu waxtaan mu ne man léegi bu ma demee Dakar kenn du ma wax ban kaar laay jël léegi xam naa chiffre ràññee naa dem naa tim kokki fekk fa benn maire ba ma fa fekkee maire bi ñu ñëw di wax moom affaire alphabétisation maanaam booba ënga projet rek sax la nag mais mu sawar ca lool wan ma ne ma que ne ñoom CVCS ubbi leen na leen classe mais mu ne ma un jour doomam bu jigéen dafa yónni sëtam moom na ko demal ci sa maam nekk na ma duggal doom bi jàng na alphabétisation mu bind ko lépp ci alphabétisation jox ko maam ji nee na dama dugg lépp ba pare rek ma dóor sama pooj wuy mën naa jàng loolu ku ko mën a fay kenn mënu ko fay kon am na loo xam ne moom def na ko ci nit ñi loolu rek yàlla dana ko fay. très bien alors bu dee ëngal projet bi nga xam ne bii nekkoon nga fa présidente conseil d'administration bi parce que lu tax ñu tudd projet yu mel nii Jolof dafa tumuranke loolu ci ay projet du ñàkk ndiriñ ci daal di ñëw mais comme yi jaar nga ci ëngal projet bi danañu gis nañu ko quand même mais lan moo nekkoon jubloo bi ak lan la jural tey Jolof ci tënk. waa ënga projet dafa nekkoon benn projet boo xam ne lutte contre la faim et la pauvreté la moom ay investir yu bëri ñoo ko bokkoon maanaam y avait beaucoup de pays ñoo xam ne ñoom ñoo ko composé woon ñoo xam ne la woon nag yàlla dafa dogal rek ñu am seen alal xamuñu ni ñu koy def ñoom ñu ñëw taxawal ko bëgg dimbale néew ju doole yi keroog ba ñuy njëkk a dugg dans le département de Linguère mën naa wax ne benn dëkk bu ñuy wax Guy Tëdd fa la njëkk a dem keroog ba ñu fa demee ma ànd ak le directeur parce que directeur bi dama ko xam léegi bi ñu ñëwee ñu dugg ñëw ñu ne présidente groupement bi la ñuy laaj parce que on travaille avec les groupements léegi bi ñu ñëwee ñu laajte ma ñëw bi fekk benn waaye mi ngi taxaw booba xanaa ma ndax ne ci la ay Pajero soo ko génn oto yooyu bi ñu ñëwee gaare waa ji dafa ñëw ma ne ko dama doon laajte présidente groupement bi fan la dëkk mu ne ma lan la ma ne ko lii de benn projet la waa ji ne ma waaye yow man damaa jaaxle man damaa gis oto yu rafet yi projet yi bu ñëwee ci dëkk yi rek jigéen ñi la ñuy laaj ma ne ko jigéen ñee liggéey jigéen ñee fay xam nga loolu déjà c'est quelque chose projet bi mu ñëwee dafa ñëw dans l'arrondissement de Sagata la ñu njëkk a commencé bi mu ñëwee on était presque ay 60 groupements yoo xam ne taxawal nañu ko groupement yi ñëw parce que CVS ënga projet li mu ñu jàngal mooy ndimbal na ca fekk loxol borom te man ba léegi ci loolu laay dox parce que dama naan leen man dafa am loo xam ne dama ko jàng parce que tey yow da nga ñëw da nga bëgg 25 francs Moussa mi ñëw ne dafa bëgg 25 francs yow daam nga amee 15 francs Moussa ne ma man amewuma dara waaye bala maa dimbale Moussa yow laay dimbale bala maa yëkkati 25 di ko jox Moussa yow mi nga xam ne déjà yaa ngi 15 francs mais dama yëkkati sama ñaar dërëm jox la. banque du lebal ko amul. waaw parce que bu ma yëkkatee sama ñaar dërëm jox la yow sa ñetti dërëm ji cay nekk da nga ko sàmm doo bëgg mu suux loolu tax may bëgg nit ñi naan leen dimbal na ci fekk loxol borom et puis bu ñu ñëwee ñu taxawal benn groupement d'épargne et de crédit ñu taxawal ko benn kees boo xam ne femmes yi ñoo ko bokkoon femme bu ci ne da nga ñëw adhéré boo ñëw adhéré avec 60 000 francs léegi ñun li ñu dajale woon nga projet indiwaat lu day noonu jox ñu ko ñu commencé nag financer les femmes. mais justement honorable xam nga li problème bi dëgg-dëgg mooy maîtriser nga bu baax département bu Linguère soxna yoo xam ni xëy na amuñu sax daanaka lu ñu duggee ci marché wala dañ koy taaba nga bëgg a ñëw na leen il faut que ngeen indi dara pour ñu jox leen dara loolu bu boobaa mën na ñàkk a dox foofa sinon tamit ñu mujj ay jafe-jafe. non je ne pense pas parce que jigéen ñi yemuñu ak góor ñi parce que jigéen ñi dañoo takku jigéen ñi. nangu nañu débrouillé wu ba nga xam ne tey danañ am dara loo xam ne tey buñ bëggee parce que ku may li ma doon wax léegi rek revenu bi nga xam ne moom la jigéen ñi def jigéen ñi rek ñoo ko def mais góor ñi duñ ko def de parce que jigéen ñi ñoo mën a ñëw tey man ne semaine bu ne nañu dajale 100 francs wala semaine bu ne nañu dajale 200 wala 500 ñu ñëw buñ ñëwee boole ko teg ko def solidarité ñu ne nañ leen xool buñ ko dajale ba pare naka la ñuy def pour séddoo ko ba ku ci nekk boo demee am loo yóbbu man di ci yëngatu parce que tey boo xoolee ne jigéen ñi ni ñuy liggéeyee góor ñi dañ ko liggéeyee parce que jigéen ñi ñu ngi ci gerte caaf ba jigéen ñi ñu ngi ca màddee jigéen ñi ñu ngi ca orange ñu ngi cay marché ba jigéen ñaa ngi ci lu ne di ko yëngatu di ko jaay loolu ñu am lu tuuti nag ñoom moom la ñuy dajal parce que tey bu ma ne la un groupement de 60 personnes wala un groupement de 50 personnes wala de 30 personnes ñu ne ku nekk indil 10 000 francs wala ku nekk indil 5 000 francs mais li ma la wax jigéen ñi am na ci yoo xam ne ñu ngi cay yëngatu seen yu sew sawaan ci loolu la ñuy dajale pour dajale ko pour mën ko regrouper pour mën ko indi pour mën a adhérer dans la caisse. alors justement mbokk yéen a ngi déglu seen émission Pencum Jolof ñu ànd ci honorable député Ndeye Fatou Guissé alors mais constat bi mooy département bu Linguère dafa tumuraanke entreprise yoo xam ne xëy na danañ ko fa taxawal ñu ne lii kat entreprise sangam la lii lay yëngatu loolu lépp amu fa constat boo def la gis-gis boo am la lan nga yaakaar moo ko war a ab li saafara bi.
waaw loolu laa la wax daam sànq na la tey par exemple nous habitons une zone sylvopastorale où il y a beaucoup de lait ñun ñu war a xalaat parce que mooy li ma la wax rek parce que nit ñi ñoom ñoo war a xalaat nit ñoo war a xalaat toog ne lii kër war na fee war a mën a am ñu toog lu ñuy waxtaane la mais du loo xam ne tey nit ki tey bu bëggee ñoo bëgg laa jàppale te fekkul nga nekk ci dara mais nit ko du la mën a jàppale mooy li ma wax sànq tey yaa bëgg de lait nañu mën a fexe ba taxawal benn unité laitière boo xam ne tey wala unité boo xam ne dana mën a defar fromage tey benn mën nga dem contacter benn ONG boo xam ne tey bu ñëwee xool ne kii kat mi ngi amee benn unité boo xam ne tey mi ngi defar fromage wala mi ngi defar meew ñu waxtaane ko ba nga xam ne tey ñii lii ñu liggéey kat ku ñëw jàppale leen ci tey de mën a taxawal benn usine boo xam ne tey fromage lay defar. mais xalaat yi mi ngi fi kay honorable léegi kay jëf ji moo des. waaye jëf ji mooy li ma la wax rek parce que tey. parce que ku ma invité en général lii ngay wax gan soow maa ngi fa meew maa ngi càmm gaa ngi fa mbay maa ngi fa may. mooy li ma la wax rek parce que tey man tout récemment j'ai été à l'ambassade d'Italie contacté ñi nga xam ne tey ñoo amee la coopération décentralisée ma waxtaan ak ñoom ci bari mais nag loo gis daam li ma la wax rek xalaat yi daf fiy nekk yàlla mën naa dogal am na ñoo xam ne xalaatoon nañ ko nekkul mais yow mën nga ko xalaat mu nekk mën nga ko def projet tam ñeneen ñoo àggale ko loolu lépp mën a nekk parce que loo gis lu ne pas à pas la loo gis lu ne sabab ba ak mébir mi da ciy nekk yàlla jàppale te yàlla mën nañoo dimbale ci lii de ba nga xam ne tey incha allah loolu ñuy xalaat di ko bëgg yàlla mën naa def mën naa taxaw. alors yow soow mi li ñu ci gën a xalaat mooy mbirum fromage. waaw boo gisee ma xalaat ci mbirum fromage parce que d'habitude ñun dañu xool ne meew soow lañ ciy defar ak diw ñor xam nga loolu lañ daan defar bu njëkk sax dañ ci daan defar dax parce que dax ku ne xam ne dafa baaxoon ci bopp ci karaw mais avec jamono biy dem ba nga xam nga xale yi duñ bëgg dax di ko dugg seen karaw muy xeeñ ak yooyu yëpp mais c'était tellement bien nourrissant ci karaw mais xale yi dootuñu ko utiliser ma xalaat nag na tey soow moomu di am bari gi mu bari te mën nañ ko defar fromage ndax fromage dañ koy jëggaanari di ko indi te tey fromage ku ne xam ne li muy def ci yaramu mag ku ne xam ne li muy def ci yaramu gone dama xool na tey y a des écoles yoo xam ne y a des enfants qui sont là-bas ñoo xam ne tey wóor na seen kër 100 francs yi ñu jëndee fromage mënuñu ko am tey yow nga war a defar fromage boo xam ne dëgg war nga ko mën a jaay fukki dërëm wala 25 francs tey xale bi mën na ci lekk te mën na nekk kon tey ni ñu fexe ba loolu nañ ko jàngal nit ñi ñu instauré ko ba nga xam ne man tey bu ma sañoon sax day dem ci biir école yi man lii sama objectif loolu ci la gën a bokk fexe ba xale di lekk fromage ci biir école yi parce que man vraiment loolu lu ma bëgg la. ay loxoy neen bu ñu ko def foo ci toll. moom laa la wax ne la tey am na ay jigéen ñoo xam ne déjà defe nañ leen formation ba pare ñëw nañ leen indi nañ leen foofu de passage damay remercier ki nga xam ne mooy le directeur de l'artisanat monsieur Diakhaté parce que moo ma jàppale ba formation yooyu ma defal ko les femmes au niveau du département parce que keroog bu ma koy def yemalewu ma ko rek commune Daara dama jël des femmes les 19 communes ku ci ne dama woo sa maire ne la damaa bëgg nga envoyé ma benn femme wala 2 femmes yàlla def na tim vraiment je suis bien en collaboration avec ces 19 maires. mais honorable xam nga formation moom ni ngi ci yëngatu noonu la sa moroom jigéen sax di yëngatu mais au finish bu ñu noppee ci lan la ñuy jàpp ak lan leen formé tamit naka la ñuy def ba am lu ñu ci liggéey. foofu laa ñëw foofu laa jëm parce que léegi moi j'en ai parlé avec les femmes dama ne leen dama bëgg xaalis bi nga xam ne tey yéen nga ak moom ngeen di ko def revue bi te am na ci femmes yoo xam ne tey wóor na ñu ngi ci ay 500000 tey mais il faut ñun ñu jàngal leen parce que am na ci ñoo xam ne xamuñu dañu xamul. bëgg nañ mais xamuñu et puis dama leen di wax ne nañ leen moytu di séddoo xaalis et puis nañ leen moytu di liggéey affaire individualisme nañ leen fexe ba nañuy fexe en groupe ba nga xam ne tey groupe boobu dana am loo xam ne tey danañ ko mën a liggéey dana leen jëriñ te individuellement danañ ci mën a jëriñu ma xool na man tey bi ma defee les formations ba pare maa ngi def ay démarches nag parce que li ma la wax tey ne la dem naa fële au niveau de l'ambassade d'Italie waxtaan ki nga xam ne moo amee la coopération décentralisée mais yooyu ci la bokk parce que man ça fait 1 an ci laa nekk député ci laa fexe ba yooyu ma maa ngi ciy dox te incha allah bu may yàlla may wër a fekkee tal danaa ci dox ba lu ñu ci yàlla jox ñu jox parce que bi ma demee en Espagne avec les parlements bi ma demee foofu mais loolu waxtaan naa ci ak ñoom ba ne ma ne defar benn projet indi ko maa ngi ci parce que xam nga un projet du loo xam ne da ngay ñëw rek palam-palameeg rek daal di koy bind da nga koy xool segg ko ba nga xam ne tey boo ko yóbboo ki nga koy jox la partenaire dana xam ni ko jox ne lii kat c'est fiable mu mën la ci financer. alors mais lan moo tax justement nga ne xëy na ni yenn jigéen ji doxalee dans le département comme ni ñuy utee xaalis di lebalante seen biir léeg-léeg mu am intérêt am na ñoo xam ne nee nañ duñ ci teg ay intérêt lu tax yow méthode boobu doxaleen wu yu àndoo ci. non mooy li ma la wax rek man dama bëgg que ne ñu liggéey boo xam ne dafay am des génératrices de revenus loo xam ne tey wóor na la tey fukki jigéen tey mën nañu ñoo bokk parce que tey jàng nañ leen lu ñuy defee saabu.
tey buñ leen jàngalee dañuy sax parce que fee ca test ga dama benn jour damay waxtaan ak les femmes yi nekk foofu mën na leen dama leen bëggoon a fexe ba lijjanti leen benn formation boo xam ne pour ngeen def saabu parce que dama xool fii ci àll bi yéen am na ci ay dëkk yoo xam ne sax amuñu ay boutique yéen lu ci ëpp ci luuma yi ngeen di dem li ngeen di jënd ngeen di ko fa jëndee tey bu ngeen demee ba jàng loolu tey da ngeen mën a defal seen saabu di ko jaandi seen biir ñu wan mën a ma ñoom am na ci ñoo xam ne jàng nañ saabu ba pare mais dañuy def ay groupe yoo xam ne tey dañuy defar tey ñu ne semaine bi dañuy defar saabu bu ñu defaree saabu ñu tànn ñaari femme ne leen saabu yi kat yéen ñaari femme yéen a koy jaay yéenay dem ventiler ko joxe ji ko buñ ko joxee semaine ba ca topp ñoom ñu récupérer seen xaalis ñëw indi mais xam nga loolu kees gi day am xaalis en même temps ci biir kees googu tey keneen ku ca bëgg a leb bëgg a dem def leneen individuellement man nga ko leb loolu tax ma bëgg ñuy regrouper wu bëgg di def des activités de revenu et puis en même temps foofu dama fay jox benn exemple dama xool na daaw 8 mars le président de la république mais am na fi ay groupement yu bari yu mu récompensé mais pas individuellement. te Jolof individuellement moo ci am xëy na ay pàcc. waaw dama bëgg loolu ñu xalaat ne war nañoo liggéey yoo xam ne bu ëllëgee noonu ñu distinguer femmes yooyu ba ñu récompenser leen war naa mën a nekk. parce que tey daaw sama xol bi sax dafa metti woon bi ma gisee ñuy joxe des chèques de 15 millions des chèques de 10 millions des chèques de 5 millions te ñun mënuñu ci am ci loolu ma bëggoon nag tey femmes yi ñu fexe ba. ñuy regroupé wu di def activité yoo xam ne dana am lu mu leen jural te dana leen ci ràññee ba nga xam ne tey ñooñu ñuy récompensé ba ëllëgee ñoom ñu bokk ci incha allah. oui justement xam nga peut-être ñi ngi regroupé mais léeg-léeg nga gis ne soxna yi ñu ne ànd ak ñu ne honorable député Ndeye Fatou la ñu ànd ak ñu ne ñii xëy na ñi ngi ànd ak Mengalam wala Aniya Mbeng wala ñi ngi ànd ak xëy na Kumba Imam ak ñeneen yéen noonu ngeen di defee ay xaaj te xëy na loolu bu ngeen ko defee du ne reconnaître. non man gëwma loolu daam man li may wax Jolof di ko wax ñëpp di ko dégg à haute voix ne naa leen man lii def ma dab man dama nekk ci développement ba lay fekk ma ci te man bu may def man ñëpp laay woo la tax ma ne la ñëpp laay woo tey bu fekkoon ne tey dama naan rek damay def des formations mais am na foo xam ne fa laa koy yemale du ma woolee maire mais dama xam ne maire yi ñun ñëpp ñoo bokk lépp kon ñun ñëpp war nañoo mën a ànd di bokk li ñuy def man c'est ça que j'ai vu. bañ naa ko ba loolu nga wax te am na ci ñoo xam ne doon na leen ku ci am sa femme boo ko mën a indi ko kon tey man yaakaar naa ne tey am na loo xam ne bu ñu koy def ñun mu jëm ci développement war nañ ko mën a bokk. très bien politique nag c'est la politique. oui da nga am particularité un peu lu la wuutale ak yeneen député yi nga xam ne ñu ngi ci dans le département de Linguère mais jóge ci pas jóge ci développement yaa ngi ci même quoi développement ba ci politique da nga ko boole léegi lu tax. waaw mooy xam nga mënuñoo ñàkk bañ a ànd politique parce que booy développement rek da nga dem ba politique dana dugg. mënuñoo ñàkk ñoom ñaar ànd comme li ma la wax dama ne lii def ma dab parce que tey man. ba may ci mënutoon a yem kon exactement pour xëy na yëngu ci wàllu développement rek. c'est ça que je dis maa ngi ñëw parce que tey bu fekkee da nga bëgg a jëriñ saw askan am na foo xam ne il faut nga jéem fa parce que tey am na loo xam ne tey bi ma nekkee député am na lu bari loo xam ne tey mën naa ko dem di ko lijjanti di ko yóbbu. te mënoo ko woon. non xaar rek ma ñëw du ñàkk sax man du sax ñàkk man dama ne la tey xañ na tey nga nekk député tey xañ na. dana am loo xam ne tey ci sa wàllu bopp yow danga ko mën parce que tey li ma la wax tey xañ na ba may développement tey xañ na tey lii ma man tey ba ma nekk ci développement kese rek ci sans man ma nekk député mënu ma ko woon parce que tey man maa ngi ak sama salaire tey am na loo xam ne mën naa dem lijjanti ci ko des formations yoo xam ne tey wóor na ma tey man danaa ko mën a fay ci sama bopp gis ay femmes yoo xam ne dañuy def des formations bu ñëw indi la ñu defal des femmes des formations kon loolu développement ak politique ñoo ànd kooku moom c'est la vasandir moom dañuy ànd parce que tim da ngay toll foo xam ne il faut nga ñu ànd ñoom ñaar parce que mënuñu tàqale. mais loolu la si dugal carrément bi nga xam ne bii vraiment da nga ne man kat honorable wala Ndeye Fatou Guissé décidé na vraiment def la politique. waaw loolu comme li ngay wax rek dama nekk une sénégalaise de l'extérieur bi ma nekkee une sénégalaise de l'extérieur parce que maa ngi li ma la wax maa ngi fi jógee 2001 dem mais bi ma demee man bi may dem secrétaire laa. kon am na benn niveau boo xam ne àggoon naa fa xam naa ko mën naa ko. dem biti pour jaani woon doole la wala dëkk bee métti woon nga ne xaaral ma dem bitim réew xool yi. falaa jëm parce que man dama amoon congé bi ma amee congé ma dem mais xam nga da ngay tàmm. xëy na bokkoo ci mbëkk mi de moom xanaa bokkoo ci woon boobu ay mbëkk. non man visa laa demee. visa laa amoon dem bi ma demee xam nga nit ñi dañoo bëggoon tukki ba nga xam ne boo dee damay ñibbi si ñu ne yow loo wut si yow toogal foofu yow Europe boo fa dee mën nga fa lijjanti dara xam nga ba visa bi jeex. tu es obligé nga toog. justement tey ay jamono ti noonu la meloon nag bitim réew. waaw léegi xam nga ma toog bi ma toogee tamit aw ma ci benn regret
parce que dem na leen Europe boo fa demee dafa am yu bari yoo xam ne moom ngay viser nit ñi di xalaat ne nangam ak nangam mais moi je m'étais dit que ne man tôt ou tard man xam naa ne damay ñibbisi parce que boobu comme li nga wax nag maa ngi fi bay sama waajur bëgg ko lool nag mais waxtu mën damay ñibbisi rek nit ñi lay kaañ toogal doo fi toogaloon ba nga am këyit nga xam ne danga mën a dem di ñëw pratiquement loolu moom fa bàyyi yàlla dogal ma def fa 4 ans même 5 ans ci laa am sama résidence ci laa ñëw mais bi ma ñëwee may def des va-et-vient mais ma xool na ñun tey ku xool Espagne kañ la développé yàggul te ñoom ñoo développé seen dëkk yow nga xool na tey Espagne googu nga nekk tey nga xalaat na ñii que nit def ba seen réew développé man bu ma delloo parce que li ñuy wax ku tukki da nga fa jëlee baa nga jàngee fa xam-xam lu leer nga jëlee fa loo xam ne tey boo ñëwee na man kat war naa mën a fexe ba sama réew nag ma am lu ma leen jëriñ am loo xam ne tey war naa ko jëriñ askan wi man li ma gën a dugal ci politique loolu ci la bokk. parce que tey man gis naa fa ñoo xam ne tey toll nañ foo xam ne tey ñun ñii fi nekk tey ñu ngi wax ak ñoom xam ne dañ fee war a investir xam ne war nañoo ñëw xam ne war nañ fee dugal seen loxo ñu ngi fi dugal seen loxo bu baax nag ku ne xam ne tey la diaspora li ñuy dugal ci biir Sénégal ku ne xam na ko mais nag la sama waaj wax mooy Youssou Ndour mu nee na jom mooy tax nga tukki mooy fulla mooy tax nga ñibbisi mais boo demee nag ba mu yàgg da ngay bàyyiwaat sa xel nag ne dafa am loo fi bàyyi woon nga dellusiwaat nag pour mën ko jëriñ waa réew. mais justement moo tax tey jii xëy na sa léeg-léeg dañ naan honorable député Ndeye Fatou Guissé député de la diaspora daanaka mënoon naa nekk député de la diaspora nekkoo ko mais dafa mel daal ba tey dafa nekk sa xol député de la diaspora fekk fële la ci diaspora bi ñu ngi la fal fii ci Sénégal. waaw ni man sax du caagi na que ne dama bëgg a nekk député de la diaspora parce que député rek la te man terewul. ñoom la ñuy dox dama koy dox bees la mode la. waaw non man gëwuma loolu gëwuma député de la diaspora parce que bu ne diaspora. déet bu ne gëwuma député de la diaspora. non du ñàkk gëm mooy maanaam li nga bëgg a wax ne dafa mel ne que ne man dama bëgg a nekk député de la diaspora loolu tax ma ne la député rek la. mais lu rafet la nga ko quand même parce que lu bees la. non déggoo li ma la wax dama ne la ñoom li président de la république def sax xamuñu ko 15e région député de la diaspora daf leen a yónniwaat. pour ñu dem ña fa nekk ñu ubbi seen bopp yi. donte na fal bi amoon na coow carrément ndax vraiment ñi doon fal ñooy représenté dëgg-dëgg moodu yi ndax fi ñu ko jaaree du wàllu politique ak ñoom seen. non xam nga nag dafa am lu ma la wax nag kada la man je suis de fekkee ma ci boole. comprendre nga. kon xam nga ñooñu ñoom dañ doon dugalee député yi vraiment. xam nga yaakaar dina am résultat par exemple bu ndee ba def ko li nga xam ne mooy 15e région ñi ñu fal normalement yaakaar nga ne am na lu ñu war a mën a jural parce que jógee lu bari ma ngi leen koy jural nag lu bari parce que député yi ils sont à l'Assemblée nationale mais amul opposition amul ku bokk mouvance bépp boo xam ne député nga de la diaspora li nga war a waxal waa diaspora yaa leen ko waxal loolu moom mën naa ko seede. mais quand même c'est très rare hein ñu dégg député bu ne xëy na xooleen ko nekk Espagne kat ma ngay jafe-jafe xooleen ko nekk Italie daanaka problème Sénégal rek ngeen di wax. non les diaspora non ça je ne suis pas d'accord les députés de la diaspora li ñu war a waxal diaspora bi ñu ngi leen koy waxal te la nga wax man mii damay faral di wax ne leen ne je suis une sénégalaise de l'extérieur am na lu mu dund loo xam ne tey man lu waa diaspora bi wax dana am loo xam ne danaa leen ko yokkal parce que te nag dama naa leen man sama tànk fii sama tànk fële parce que am na lu ma xam fële loo xam ne tey mën naa ko waxal waa diaspora am na lu ma xamal waa Sénégal mën naa ko waxal waa Sénégal lépp loo xam ne nag li ma la wax muy député ku bokk mouvance présidentielle kuy opposition ngay député li nga war a taxawal diaspora bi yaa ngi koy taxawal diaspora. am na suñu benn internaute sax honorable député Ndeye Fatou Guissé moom dafa jàpp na sax xëy na mën ngaa dem sax parce que léegi am na sénégalais yoo xam ne ñu ngi leen di fal bitim réew Espagne ak ñeneen ak yeneen yow tam xëy na ni nga duggalante kilifa yu Espagne mën nga fa am yenn poste yoo xam ne moo gën a bakkane yu nekk fii. non xam nga bu doon bakkane rek daam parce que nee naa leen nag au niveau de l'extérieur tey ku bëgg a bakkan rek mën nga faa des doo ñëw parce que lépp nga fa dara manqué wu fa mais nag suñu Sénégal bi duñ ko war a xalaat parce que ñoo ko moom et puis comme li ma la wax rek nag ma amoon sama yaay bëggoon ko lool nag mu nekkoon fi lu bëgg moon mu wér ma doon ko wetti la nag ba yàlla weddi la ma gën a toog Jolof loolu ci la bokk doon wetti la sama yaay ba loolu fekk ma ci. alors xam naa justement da nga défendre ñi nga xam ne ñoom ñooy député bon askanu Sunugaal parce que député du peuple nga département bu Linguère mais doomu Jolof yi nga xam ne ña nga Espagne quand même di ñu jànkonteel. waaw man je pense bien que ne li nga wax na doomu Jolof yi li ñuy jànkonteel moi je ne sais pas hein parce que daal. amul benn problème pour yow. non j'ai pas dit ça parce que tamit nag comme que man am na loo xam ne dunduma ko fi mu ne actuellement nii. amu leen woon association amu leen benn collectif benn. ñi ngeen association te association ba lépp lu mu war a doxal nag lépp lu mu war a leen waxal ña ngi koy dox parce que tey ku mel ne Babacar Mbaye
dama koy nuyu de passage. ñun ñëpp ñu ngi ñuy déglu moo tax question yu bëri dañ ko soxla dama koy nuyu de passage muy koo xam ne tey xam nga olof Ndiaye moom dafa am lu mu wax nee na xalam ko doole ju suuf te nit mënoo régler problème bu ñëpp kooku moom c'est impossible kooku yàlla rek moo ko mën kon mënuñoo wax ne am na ko am problème ak ko am problème ça on peut pas le dire mais lenn daal xam naa ko Babacar daal la nga fa mën naa wax ne nekk lu fa jolof jol fii rek képp koo xam ne rek nit nga laa la wax dama nit xam nga du ma distingue du mën a am naar du mën a ab pël du mën a ab marocain du mën a ab Égypte du mën a kenn képp koo xam ne nit nga rek di daagu ca dëkk boobu ñu dëkk moo naam ca province Porcelaine googu ku taxaw am soxla ma ngi cay dox lam jaman ña nga xam ne ay sénégalais lañu di ay jolof-jolof waxuma sax ay jolof-jolof rek mais képp koo xam ne rek yaa ngi dëkk Sénégal nekk ca Terrassa googu nga xam ne fa leen dëkk ca province boobu nga xam ne fa la nekk muy Barcelone soxla boo am Babacar a ngi cay taxaw kon mën naa wax ne tey Babacar Mbaye de dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam wéral ay cërëm. mais en tout cas ñi ñuy faat doomu Sénégal ci bitim réew bëri na lool quand même honorable député xaw ma ndax da ngeen di jalgati yoon xaw ma ndax seen app moo jeex en tout cas loolu lu fës la. waaw loolu tim xam nga dañuy wax rek toujours ndogalu yàlla dafay am parce que ndogalu yàlla mooy am parce que faat bakkan moom comme li ma wax sànq rek faat bakkan moom dafa loo xam ne moom lañ war di mujj di def. parce que faat bakkan moom vraiment dafay loo xam ne moom amul benn diine boo xam ne bëgg na ko muy faat bakkan kon tey ci àddina nit ñi dañoo war a xoolaat seen bopp ba lépp loo xam ne tey war nañ ko war a mën a moytu ba faat bakkan yooyu vraiment ñu moytu ko buñ ko mënee moytu ñu moytu. Espagne lan nga yaakaar moo koy waral léeg-léeg nga dégg doomu Sénégal ay marchand ambulant ñu faat leen faatin wu ñaaw ak yooyu wala ñoom seen bopp ñuy xeex bay faatante yooyu. non xam nga li ma lay wax rek nag dafa am loo xam ne moom lu yàlla di tudd la. des fois xam nga y a des petites affaires yoo xam ne mënut a ñàkk day am ci ay nit Sénégal gi sax dafay am waxatu balaa nag bitim réew mais nag ñoom ña fa nekk tim vraiment daan seen doole rek la ñuy def ak bëgg lu ñu indi mais ku ci ne xam nga ne tey boo sañoon doo fa dee ba di la def ci kees di la indi. boo sañoon da ngay indi lu bari ñëw jox ko sa ndey ak sa papa ak ñi nga xam ne yaakaar nan la mais nag le destin la kenn mënul dara. alors doomu Jolof yi nekk Espagne lan mooy seen contribution ci biir Jolof. waaw contribution bi bari na lool nag. bari na parce que vraiment boo gisee ci gox goxaan yu bari les moodu ku ci ne am nga sa gox ba nga dëkk yaa ngi fay am loo fay participer. alors lan lañ def Jolof bi ñu déglu ne xëy na kat doomu Espagne yi lii lañ fi def. waaw lu mel ne tey association boobu ma lay wax des Sénégalais de l'extérieur nga xam ne tey dafa nekk ci Terrassa tey ku ko xool au niveau du département de Linguère yu bari def nañ ko fa. def nañ fa ay poste de santé def nañ fa ay école ubbi nañ fa ay banque vraiment jàngal nañ fa xale yi nu ñu defaree ay tuiles au niveau de Gassane xam nga ñooñu déjà ñu ngi contribuer indi nañ fa ay ambulance loolu lépp ñoo ngi ko fay def nag kon ma xalaat ne tey am na loo xam ne tey mën naa wax ne ñoom ñoo ngi ko fay participer lu mel ne tey daara lu mel ne tey association boo xam ne mooy bi ma la wax rek ba léegi tey ñoom bëggoon nañu tabax benn centre de formation professionnelle au niveau de daara centre boobu bi ñu ko bëggee tabax ñoom vraiment ñu ñëw demoon nañ sax ba jënd terrain ba ne ñoom dañuy def centre bi mais yàlla dogal man ma gisee woon nag bindoon benn lettre le ministre de la formation professionnelle ba mu defaloon ma benn accord boo xam ne tey buñ indi woon 4 à 5 hectares ñoom dañuy tabaxal benn centre de formation professionnelle loolu Babacar Mbaye ci def ay démarches yoo xam ne tey dafa bëggoon ñu nekk en partenariat en collaboration moom ak le ministre de la formation professionnelle avec la mairie. alors parce que fu ngeen ko bëggoon Daara wala. non au niveau de Daara léegi waxtaanoon nañ ci yu bari ba nga xam ne tey. pratiquement ñu ngi ci démarche yooyu daal ci la nekk ba nga xam ne am nañ ci yaakaar loolu. amul leen lu dara lu ko bloqué non. am nañ ci yaakaar daal ne dana sotti. alors mais justement xëy na bu ñu ñëwee ci anam bi nga xam ni moom nga faloo sax parce que comme ni nga nekkee woon Espagne di ñëw di jóo sa loxo ci département bu Linguère Jolof gi yëpp ñu gis ne xëy na génne woon nga ay millions lépp ñaar wala ñetti millions di jox ay soxna di leen dig ne bu ma faloo lii ndax bu boobaa dañu wax ne honorable da doon bëgg a këppatal pour ñit ñi fal ko rek. non man mosuma këppatal. parce que yàlla dogal na man dama jógee Espagne ñëw bi ma ñëwee ma indi ay dons bi ma indi ay dons te ñañ ko jox pratiquement am na ci ñoo xam ne damay dégg rek foofu de passage damay remercier ki nga xam ne mooy Daouda Ba parce que ci rajo bi toujours dañ daan def ay nit ñoo xam ne bu ñu amee yenn difficulté wala ñu lakkale dañuy ñëw ci Daouda Ba wax ko man ma indi affaire bi ma ko indee tamit léeg-léeg ma dégg benn affaire rek ma ne fab leen ngeen yóbbu foofu kon kooku aw ma ci woon benn ràññale ak benn faasale de ce fait que moi je suis là-bas pour tout le département. man amu ci ràññale amu ci mais jox leen ne xëy na jàpp leen ko ma fa ñëw rek këppatal boobu nga wax man du ma këppatal parce que gis nga yàlla moom rek la du keneen ku yàlla nam mën a mbir mi da nga ko nekk kenn mënu fex ba doo ko nekk
man du ma genre nit boo xam ne dama ñëw di corrompre nit wala may këppatal indi man du ma genre nit yooyu man nit laa koo xam ne. kon 2-3 millions yi nga doon joxe lan moo waroon dëgg ak li nga doon wax soxna yi. xaaral ma ñëw loolu bi ma faloo laa leen ko jox këppatalu ma leen man maa ne leen woon bu ngeen ñu watalee ba ñu gañe man de incha allah lu ma am danaa ko bokk ak yéen c'est ça que j'ai dit loolu du këppatal parce que dama ne bu ngeen ma watalee ba ñu gañe man de lu ma am fas naa ko yéene bokk ak yéen waa Jolof te defe naa ne nag ci lancé boobu laa nekkoon. ndax booba ba ngay def campagne boobu da nga bëggoon a falu en tant que ñu fal la ci département bi wala liste nationale comme ni nga faloo tey ci mouvement fekkee ma ci boole. non xam nga man liste nationale laa nekkoon moi je ne suis pas départemental man je ne suis pas départemental man liste nationale laa bokkoon. mais nag soit la wala noonu la tëralee noonu la. non ñun du maanaam dama la wax son excellence le président de la république moo jox Youssou Ndour poste député sur la liste nationale mu jox ma ko de ce fait que kon ñun au niveau national. ñun benn ku voté rek ñun carte boobu dafa am lu muy def ci ñun suñu liste. département dafa serré woon quand même boo ko demee mën nga kii de département bi serré woon na quand même. non je ne pense pas man avec le département vraiment man aw ma problème mu département. mais gis nga ay lu mat 50 candidats yoo xam ne. ñu ngi fa woon te sax man xalaatu moon sax ne man yàlla seede na man xalaatu moon sax ne danaa dem bay nekk ci ab liste. ah oui man xalaatuma ko woon musuma ko xalaat parce que man dama doon liggéey rek def sama liggéey nekk ak waa Daara. nekk ak ñoom. mais sa député bi quand même loo togg la quoi ba ba mu ñor nii yàlla def na ko mais loo togg la. non togg bi du loolu parce que comme li ma wax tey xam nga yàlla mooy namm ay mbir parce que ku xool Youssou Ndour dayo bu mu am au niveau national au niveau international mu yëkkati am benn poste député xalaat ne naa ko jox Ndeye Fatou kooku yéeneem la ak yàlla parce que yàlla mooy dogal nit ñi dañu nangu loolu dafa am koo xam ne tey. nit mën nga bëggal nit dara sax te yàlla dogalu ko du sotti. justement say relation dëgg-dëgg relation politique ci sa diggante ak Youssou Ndour lan la. waaw xam nga man au niveau du département de Linguère dama ñëw bi ma ñëwee xam nga bi mu créé mouvement bi kooku dem de passage dama ci remercier sama benn neveu ñu di ko wax Ahmed Konaté Marcel parce que moom moo ñëw waxtaan ak man pour na ma dañu créer le mouvement bi mu ñëw waxtaan ak man comme que moom Dakar la doon nekk. man ma nekkoon ci base ba man maa doon waxtaan ak xale lu ci ëpp ñëw fii au niveau de Dakar damay remercier tamit de passage ki nga xam ne sama frère la sama mag la ñu di ko wax Mara Dieng mu nekk ak Youssou Ndour nekk son chef de cabinet bi ma bëggee dugg ci mouvement bi sama borom kër ay xarit lañu mais Mara tamit sama frère la ndax ku na xam ne Cheikh Mbacké Guissé. kon kii politique mbokk nga def foofu. kon non xaaral ma ñëw rek non bi may dugg ci mouvement bi laa wax. bi may dugg ci mouvement bi ci moom laa ñëw nag damaa bëgg a dugg ci biir mouvement bi mu wanoo yoon wi moom damaa ñëw wax ko rek mu orienté ma xam nga loolu du mbokk parce que orientation parce que am mbir boo ci dugg il faut nga wut foo porte boo mën a jaar pour ñëw la pour nga mën a dugg ci affaire bi moom damaa ñëw nag damaa bëgg a dugg ci mouvement bi mu wan ma ne ma réussite ngay dem fa la siège ba nekk boo demee da nga fa fekk Mouhamed Préra boo demee nga waxtaan ak moom mu wax la ni ngay def ba mën a adhéré bi ma ñëwee ñu war ma ne da ngay jënd ay carte lu toll ak 100 cartes boo ko jëndee nga jaay ko boo ko jaayee 100 francs la carte dana la mën a taxawal benn cellule. alors foo ko doon jaay Dakar wala département Linguère. Linguère laa dem. donc ko jaar ci bopp comme ni ko gars yi waxee mbaa génnewu sa xaalis sa 100000 yi bopp. xale laa jox ku nekk génne 100 francs ñu biñ ku nekk génne 100 francs ñu def ay carte pour te dire bi nga xamee ne tey taxawal nañ mouvement boobu ñu dem ba local yi war a ñëw bi local yi war a ñëw tey. 2014. waaw fa laa jëm local yi war a ñëw bi local yi war a ñëw ñu daje fii ak Youssou Ndour ñu waxtaan ak moom. bi ñu waxtaanee ak moom xale yi na ko dañuy dem local bi ñu waxtaanee bu ne tout un chacun boo bëggee mën nga dem ci sa gox nga xool naka ngeen di def pour collaborer parce que boobu ñu ngi ci biir Benno bi ak waa APR la Benno Bokk Yaakaar waa LD waa AFP pour ngeen taxawal ci leen ñëw man bi ñu ñëwee man am benn coalition bu amoon mooy waa PS ak waa AFP ma bokk ak ñoom coalition bi ñu bokkee coalition bi ñu ñëw ñu taxawal suñu coalition ci lañ dem ci li nga wax municipalité bu 2014 boobu ci laa nekk conseil départemental en même temps ci conseil ba nekk premier vice président de la coopération décentralisée de la commission ci laa nekk doon ci liggéey nag le mouvement boobu nga wax nag loolu moo ma dugal ci mouvement bi dama gis tim ne le président Youssou Ndour bi ma ciy dugg dama ko xool ma ne kii ku nekk gis na ko ci Sénégal ki li mu fiy liggéey ku nekk gis na ko au niveau international li mu mel te ki nga xam ne tey socialement ku ne xam ne li muy liggéey ku ne xam ne tey ci bu ne émergence wala développement ku ne xam ne li muy liggéey ci réew mi kon kooku yow sa xel ak sa xalaat bu xoolee ne yow mi kat lu jëmee sama réew kanam nga bëgg
war ngaa mën a collaborer ak moom nga ànd ak moom nga liggéey. alors liste nationale bi nga xam ne moom nga bokk honorable député kon bu la neexee liggéeyal département Linguère bu la neexee tamit amoo benn mandat boo xam ne bi ñoom war nañoo taxaw ne honorable kat dañoo war a taxaw parce que ñun ñoo ko yóbbu assemblée nationale. waaw xam nga la liste nationale moom koy li ma la wax rek moom c'est le national parce que dafa am fu national bi toll fu pourcentage bi toll boo fa tollul doo jàll. parce que la preuve may ma ñor parce que la preuve j'étais la 30e fa la liste ba yam te tey am na nu mu doon demee ci pourcentage mën naa bañ a ak 30 kon tey ñun au niveau national ñun fi leen ñu falee parce que tey mooy li ma la wax rek mais au niveau départemental parce que tamit nag moi je suis du département de Linguère kon man bu ma bokkee département Linguère am ay mébét ci biir département bi am ko ci sama askan war naa leen di jàppale loolu moo war a tey li ma fay def ma di ko fa def. mais waroo ko yemale département bi parce que liste nationale. non yemale ma ko département comme li nga wax ni tey man dafa am yeneen feneen foo xam ne dama fay dugg par exemple tey fu mel ni ay Mbour fu mel ni ay sang am naa fa ay militants yoo xam ne damay waxtaan ak ñoom par exemple tey am na yeneen goxaan yoo xam ne tey ñu ci bari fu mel ni ay Kaolack am nañ fa ay nit fu mel ni ay Sibassor am nañ fa nit ñooñu ñëpp damay waxtaan ak ñoom. au nom du mouvement fekk ma ci boole. au nom du mouvement fekk ma ci boole waaw de ce fait que tey la ma la wax rek. tey man au niveau national dañ ma fal un mandat la ma la wax mandat bi mënoo jóg rek ne da ngay daj national bi yëpp bëgg leen a defal ça ne peut pas être kon am na foo xam ne da nga fay mën a commencer di dem au fur et à mesure que ngay dem te loolu laa ñaan yàlla. lan mooy donc naka ngay liggéey ak député yi nga xam ne ñi ngi foofu ci département bi te bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar c'est vrai que c'est la même coalition mais tey naka ngay liggéey ak ñoom parce que ñoom li leen war a yow dëgg-dëgg ñoom yow mën na laa bañ a war dëgg-dëgg ci département bi. waaw xam nga damay faral di wax ñoom na leen ne barki démb dama ko wax ñoom ay député lañu député yoo xam ne au niveau départemental la nekk tey man dama leen di wax na leen ne man seen yaay laa seen bàjjan laa tey. ku ci ne man foog naa ne loolu taxaw def rek mel na ne sa morom moo ko defal man loolu laa jàpp te tim mooy li jaadu parce que tey ñun ñoo bokk département bi tey ñun war nañoo liggéey pour le département. mais àndu leen ci liggéey bi quand même mooy gis-gis bi ñenn ñi am. non ànd bi mooy que ne man je suis du mouvement fekk mi ci boole comme li nga wax kon man am na loo xam ne man bu ma koy liggéey ça ne veut pas dire que ne damay liggéey loo xam ne tey. da nga koy liggéey pour le compte de fekk ma ci boole. pas pour la coalition pas pour la paix. comme ñoom non c'est pour la coalition. parce que tey li may liggéey tey ku mel ne son excellence président Macky Sall bu ko déggee xam na ne tey man li may liggéey c'est pour le Benno Bokk Yaakaar c'est pour le Benno parce que Benno bi laa bëgg ñu am ay résultats au niveau du département au niveau national mais pas seulement le mouvement mais c'est le Benno parce que tey Benno bi moo tax tey ñun exister parce que tey bu ñu nekkoon mouvement rek tey te Benno bi jëluñu kon man bu may liggéey dama naan la Benno la fekk ma ci boor rek laay liggéey mais tey on est dans ci benn coalition la ñu nekk kon ne ci coalition boobu ñu nekk tey lu may liggéey rek coalition bi ci la bokk. alors en tout cas damay bañ vraiment nga xëy na doo ci bokk député yi nga xam ne dañuy taxaw ouvertement ci assemblée nationale ne député Macky Sall la comme neex comme naqari lu mu fa indi dama koy jàllale jëru sax ma koy jàngat. non xam nga yooyu tout un chacun nit ku ne dafa am nooy xalaatee nit ku ne am benn niveau boo xam ne moom nga àgg parce que tey nag c'est le Benno mais ça ne veut pas dire que ne ñun dañuy toog rek ne ñun kat lii mais nag dañu bokk ci benn mouvance te am na loo xam ne mooy doxal suñu politique parce que nag le président de la république tey ñun dañ koy accompagner bëgg li nga xam ne mébét na ko ak li nga xam ne bëgg na ko tey ci biir Sénégal gi jëm kanam kon on doit l'accompagner dañ koy accompagner ci li nga xam ne tey vraiment bëgg na ko Sénégal. moo waral tey ma jóg di dem Jolof parce que tey la may defi Jolof tey di leen ko jox fii lay jógee. justement xam naa ne am na lu ko waral moo tax ngeen voté poste premier ministre bi génn jaar ci soxna Marème Faye Sall mu jox leen 500000 mais ndax 500000 réellement dañu leen ko jox pour neexal leen na leen ba ngeen di dem fexe leen ba mu jàll bu ko defee bu ngeen jaar wala dafa coïncidence lu tombé la. la première dame dañ koy remercier de passage parce que tey dafa def lu rëy xam nga lu rëy lu mu def un collectif des parlementaires ay jigéen ñoo xam ne amul ràññale amul faasale y a les non inscrits yàlla Benno Bokk Yaakaar yàlla l'opposition waaye kooku nag neexal amul fa nag neexal amul foofu parce que tey bu doon neexal rek nag danaan la mouvance présidentielle kaay leen ngeen ñëw toog ak man ma yëg li ma yëg di jox leen te may sax xam nga nit ñi dañoo bëri. 500000 yi am na député opposition boo xam ne bi am nañ ci. may ma ñëw rek damay ñëw ndax am na député opposition yoo xam ne am nañ 500000 yi. ñëw dama ne la Marème Faye Sall moom lay wàllam la def. xam nga lay wàllam mooy tëddee njaaxanaay xam ne jëkkëram mooy le président de la république de tous les Sénégalais
donc elle c'est la première dame de tous les Sénégalais mu ñëw ëmb ñu ñun ñëpp nag vous êtes mes sœurs dama bëgg Sénégal gii ñu xool nu ñu def ba Sénégal gi jëm kanam kooku ku la ci woo dënk ci wusi. alors 500000 yi ban motif la ñu ko jox. xam nga 500000 dañoo bëgg wax di wax ay 500000 xam nga 500000 dañoo bëgg di wax ay problème mu 500000 ay problème mu lii gis nga àddina ñun Sénégal la ñu nekk ñun teraanga dañ ko xam parce que ku ñëw sa kër da nga ko jox mu lekk da nga ko jox mu naan ñun Sénégal loolu la ñu xam teraanga la ñu xam bu ñu sonal loolu du ay affaire parce que li ma la wax bu doon koo xam ne day jox pour ay nit pour di leen jënd kon du loo xam ne tey ñun ñëpp dañuy daje et y avait tout le collectif. député yi bokk ci opposition bi ndax am nañ 500 dama ne Sénégal teraanga la ñu xam. député yi nekk ci opposition bi ndax am nañ. dama ne déggoo li ma la wax dama ne Sénégal ñun teraanga la ñu xam. da ngeen a jógee assemblée nationale def directement këram. dama ne Marème Faye Sall la mu def c'est une sénégalaise Marème Faye Sall c'est une sénégalaise damay ñuy wan ne je suis sénégalaise te loolu la ñuy wan loolu la xam te lam ñuy wan sénégalaise la kon daal sénégalaise la bu ñu woowee ci ne kaay leen ngeen ñëw ñu toog ñu waxtaan lu ñu xool ba Sénégal jëm kanam dañ koy fekk si ci loolu. suuxal ci kor leen joxoon kon amul solo mais réalisation liggéey bi nga xam ne bii le constat mooy gis nañu vraiment nga présente ci département Linguère bi yëpp. bon c'est vrai que am na ñoo xam ne léeg-léeg nga ne jàpp na ay député Daara la ñu wala Linguère la ñu comme ni ko benn internet laajee lan moo tax ngay lawal liggéey bi yëpp ba ci biir département commune bu ne nga bëgg cee laal. mooy li ma la wax rek daam xam nga boo dëkkee commune da ngay am département te département boo xam ne mën naa wax ne foo laal fekk nga fa koo xam ne bokk nga ak moom wala nga bokk koo xam ne bokk na ak moom te aw askan lañu kon tey ñun askan wi lañ fi nekkal bu fekkee dañ fay nekkal askan wi nag distinction warul am man waruma na rek Daara laay toog ça ne peut pas être parce que askan wi laa fi nekkal la tax may dugg Mbour du dugg feneen moo tax département bi yépp ma di ko laal parce que on est là pour askan wi ñu fal ñoom lañ fi nekkal dama naan askan wi yéen seen ay mindaan lañu te daam dafa am loo ma laaj sànq wax ma ko man avant may nekk député dama doon dugg ci biir département bi fu ne ma di fa dem fu ne ma di fa yóbbu la ma am ak la ma tolloo ak la ma man nag parce que man dama ne du ma def l'impossible du ma ko def te du ma ko defloo nit kon damay seet la ma tolloo ak la ma man mu wóor na ma lii bu ma ko defee je serai tranquille mu wóor na ma lii bu ma ko defee danaa nelaw loolu laa duggee ci biir département bi te loolu tim man avant may nekk député daam dafa am loo léegi loo wax xale bi fii ne ko kii mooy ki nga xam ne tey chaque fin d'année bébé bi njëkk a juddu maanaam da koy defaral valise loolu ba ma koy def du ma député. alors mais justement kenn ku ne xam nga mu ngi def social honorable député mais kenn ku ne xëy na ni ngay defee social ak moroomam bokkul mais yow naka nga amee approche ban jàngat nga yaakaar ne yow social bi ngay def gan ci fan nga ko lan moo dëgg nekk say priorité yi. waaw man samay priorité leen rek la man daal lépp luy xale man luy xale parce que xam nga xale. lu tax par exemple nga tànn ci xale yi dëgg-dëgg. ma ñëw xale mooy ki nga xam ne tey mooy yaakaari réew mi te yow ma ci xale maa ngi ci jigéen ñi maa ngi ci mag ñi maa ngi ci ndaw ñi mais xale mooy base parce que xale mooy ki nga xam ne tey moom ngay tàggat defar ko ba bu ëllëgee mu mën a amee am réew xam nga lu ci la bokk jeunes yi ñooy ñi nga xam ne tey ñoo toll ci foo xam ne tey dañoo war a liggéeyal réew mi ba réew mi war a mën a jariñu parce que dem naan ki nga xam ne tey jàppale na jigéen jàppale na ndaw waaye jàppale na borom kër kon tey ku jàppale ndaw jàppale jigéen rek jàppale nga borom kër ga te ci fànn boobu laa nekk li ma lay wax nag na la tey man ba ma yoo am na yoo xam ne ba ma koy def man boobu du ma député booba dama daan dem rek di ñëw lu ma am bokk ak nit ñi nag. mais léegi moo dafa mel ni da nga def ni Aminata Touré accélérer la cadence carrément. loolu waaw son excellence le président de la république fast track nee na nañu bari nañu gaaw parce que dañoo yónni yàkkamti ñu te am na ci loo xam ne tey comme li ko américains yi waxee time is money xam nga nit dangaa war di jóg di gaaw di def li ngay def parce que tey boo xoolee tey fi ñu toll ci réew mi fii dama toog dem ba ma waxtaan sama benn frère ma ne ko sama doom bi nekk en France def na ma yaay ñun de suñuy ville bi léegi transport gratuit la man nga xam nga loolu luy jëmee ab réew kanam la parce que tey kenn du tayal parce que tey mën nga bëgg a jóg dem fenn sax na aw ma paas doo mën a dem mais tey bu ne transport gratuit ku nekk da nga jóg wuti loo def tey ñu xool ne son excellence le président de la république xañ na nag li muy wax d'ici 2035 tey bëgg na bu ñu fa àgg tey fay ñooñu àgg tey ñun ñu àgg fa ñu xool na tey boo xoolee tey réew mi yow yaa ngi nii léegi daam bu la neexoon léegi nga déparé dem dogu ji daara heure bii nii bu la neexoon léegi boo déparé nga dem dogu ji daara. waaw boole kook fay rek. waaw ba tey fay moom mënut a ñàkk parce que nag mooy la ma la wax rek dama ne la d'ici 2035
fa mu bëgg réew mi àgg fa tey ñooñu àgg fa ñun danañ fa àgg xam nga dafa am lu ma la wax d'ici 2035 tey fi mu bëgg réew mi àgg fa ñun danañ fa àgg ci loolu parce que tim nag moom dafa jóg am loo xam ne da koo commencé te ci loolu li mooy li ma la wax rek ci début bi rek ñun ñoo ciy jàpp rek de ce fait que tey li ngay wax tey réew mi yoon yi bari nañu te gis nga am réew développement dara du ko def lu dul ay yoon gis nga ay yoon mooy développer am réew parce que tey boo bëggee jóg am accès doo am problème tey da ngay xool tey terre bi tey mu yëkkati mais terre bi mais loo gis leen ma wax dafa am fu muy commencé terre bi dañoo mën a xëy rek ne dañuy yóbbu terre Tamba dañuy yóbbu terre Diourbel dañuy yóbbu terre Kaolack loolu mën naa ne munta ne dangay am fooy commencé di raam ba baa ngay àgg ci la nga bëgg tey ñu xool na tey terre bi tey ku déparé tey jam ñaajo wala nga déparé tey Tëngéej gaare sa oto ca gaar ba dugg ci dans moins de 10 minutes nga accès sa lieu de travail. Très bien. Alors mais justement tey yan projet nga amal yoo xam ne Jolof nga xam ne mi ngi en stand by ni ñu koy waxee vraiment yaa ngi ciy def ay jéego peut-être ñi nga xam ne dañuy déglu ci département bi. mooy li ma la wax rek parce que tey affaire écotourisme bi man vraiment maa ngi ciy dox ay jéego di ñaan yàlla nag yàlla daf ci tawfeex parce que li ma wax rek mais honorable booy wax ay affaire écotourisme ñu bëri dañuy yaakaar ni Jolof vraiment amul géej dex gaa nga noonu daanaka ma nga noonu ñëwagul mais voilà. mais fa laa jëm parce que je l'ai dit à l'Assemblée nationale parce que dama ne leen tey bu ñu bañ waxee tourisme ma jóg ne écotourisme ku nekk mën a leen écotourisme tey ki nga xam ne dafay ñëw di touriste dama ne géej ak ay immeuble fu ñu jógee ña nga ko fa bàyyi mais tey nga jóg ne yaa ngi dugg biir Jolof tey nga xool lee tataata ya ku ne xam ne tey buur ba Jolof étage bi mu dëkkoon ba léegi ma nga fa bagage yaa ngi fa loolu lu ñu soxla la ku xool na tey war ngaa mën a ñëw gis fa néegu ñax boo xam ne tey war nga ko mën a xool na lii de mosuma ko gis nga xool na tey ci biir néegu ñax boobu am na lu ñu fa defan loo xam ne tey këll ba fa lañ ko teg def fa meew ba teg fa layu tey xam na xale yoo xam ne xamuñu loolu tey bu ñu wayal soow ci sio lañ koy wayal te tey yooyu dafa yoo xam ne dañ ko war a dellu si nit ñi war ko xam am na picc moo xam ne tey ma ngay naaw am na tubaab boo xam ne xamul moomu picc tey picc moomu tey tubaab bi bu ñëwee war na ko xool war na ko gis néegu ñax bi la même chose kon tey affaire écotourisme tey sump si tey dangay xool tey li ma la wax tey ci sump si tey ñi ngi ciy defar ay jus ñi ngi ciy defar ay confiture tey sump ku ne xam ne li muy def ci nit tey tubaab bi nga xam ne dafa ñëw tey ñu mën ko dugal lii kat suñu réew la ñoree tey ñi ngi ciy defar confiture tey ñi ngi ciy defar jus mais kooku tubaab bu dee mën na ko yóbbu. La preuve ma jox la un exemple je viens tout juste de voir le directeur de l'ITA ce matin il m'a reçu j'ai discuté avec lui wan ko na ko tey le président de la République dafa am lu ma waxoon mooy consommons local boobu kon tey ñun dañoo war a accompagner le président de la République ci politique am boobu ba nga xam ne tey avec les femmes yu ci bari tey war nañ ci war a mën a liggéey ba di ci am seen i fi bopp. justement alors xam naa moo tax nga fent calebasse de l'émergence mais du ñàkk ñu wax ci ministère de l'éducation nationale également bëgg na la sargal ni ki altina ndax ni nga ràññeeku ci taxaw bi nga xam ne yaa ngi koy taxawal njàng mi loolu tamit nga xam naa lu la neex la quand même. waaw li nga wax noonu man maanaam njàng mi daf may yitteel surtout au niveau du département de Linguère. xam nga toujours li may expliquer rek nous habitons une zone sylvopastorale où il y a la transhumance te tey damay faral di wax ne ci àll bi te ñëpp dañoo bëgg seen ay doom jàng la preuve man avant may nekk député dafa am benn village boo xam ne ñu ngi ko tuddee Bëlal Bawdi dafa polariser 12 villages ma nga nekk à 12 kilomètres de Amali te Amali Daara presque mën na 100 kilomètres xam nga ne foofu sori na ma daan fa dem di seeti pël ñooñu parce que dañu ñoo bokk ci mouvement bi ñoom ñoo bëggal seen bopp Youssou Ndour lañ ma wax tim la leen boole ci mouvement bi mooy de passage may nuyu sama doom muy Losco Amadou Mbaye parce que tey ñoom bi ñu ñëwee gis Losco ci àll bi ma amee micro TFM ñoom dañu ñëw nekk ñun dañoo dégg mouvement Youssou Ndour boobu dañ ci bëgg a bokk naka la ñuy def mu ne leen am na koo xam ne bi ngi nekk à Daara moom ma amee mouvement bi dinaa leen fa yóbbu bi mu leen indee ci man may waxtaan ak ñoom di waxtaan ak ñoom mais comme li ma la wax rek sori na xañ na déplacement bi métti na léegi ci biir loolu ba ma fa bëggee dem damay remercier tim ki nga xam ne mooy Thioye Ndiaye mooy le petit frère à Aly Ngouille Ndiaye le ministre Thioye ba ma ko waxee ne ko Thioye damaa bëgg a dem Bëlal Bawdi daf ma abal oto defal ma ci carburant def ma ci lépp mu yóbbu ma. kon yow dafa mel ni Youssou Ndour ngay campagne donc moom ngay politique. mais quand même je suis di fekkee ma ci boole
déggoo li ma wax nee la avant may nekk député man dama daan dem foofu parce que ñooñu dëj mais bu ma campagne lu Youssou Ndour ko may campagne je suis de fekk ma ci boole. justement alors xam naa ñaari minutes moo ñu dese réponse yu courte xam naa waxtu yi dañ koo tënk parce que am na lu bëri loo xam ne war nañ ko wax ndax ñi ngi waajal ay élections législatives également ndax bu boobaa Ndeye Mangane mi ngi xalaat pour sampaat ndëndëm pour mën a nekkaat député pour am ñaareelu mandat. waaw loolu li ma ci wax rek danaa ci àggale tuuti ci éducation nationale parce que foofu dañu ko ubbi ay cantines scolaires yoo xam ne j'ai fait des démarches au niveau de l'éducation nationale avec le directeur de la division des cantines scolaires vraiment ñoom tim ñu yombalal ma ko ba nga xam ne tey y a des cantines ubbi nañ ko foofu au niveau du département y a 2 cantines yoo xam ne ubbi nañ ko foofu ci Bëlal Bawdi benn bi Tessékéré ville Tessékéré commune ma bëgg tamit damay lancer un appel parce que commune cantine la képp koo xam ne autorité nga boo leen mën a jàppale ci cantine yooyu nga jàppale leen ci parce que tamit soxla nañu ko ma gis tamit ne damay remercier foofu le ministre de l'éducation l'ancien ministre de l'éducation nationale muy Serigne Mbaye Thiam et puis le chef de la division muy El Hadj Seck ñoom tamit leen di remercier en même temps de passage l'inspecteur de Linguère muy monsieur Diallo en même temps monsieur Bao képp koo xam ne daal yaa ngi foofu au niveau du département de Linguère bokk ci corps enseignant Ndeye Fatou mi ngi lay nuyu di la sargal di la sant di la gërëm parce que ñoom ñëpp gis naa dañ may def vraiment ci éducation nationale. ak nit ñi nekkat candidat. non man musuma nekk candidat boo xam ne candidat la man musuma nekk candidat musul am te dama ne la. mais liggéey bi nga sumb nii par exemple bëgg nga ko mottali. dama ne liggéey bi ma sumb nii yàlla mooy joxe man samay loxo dama koo dékk yàlla laa ko jox bu yàlla nemmee ci man ne danaa nekkaat leneen loolu kenn mënu ci dara yàllaa ko moomal boppam yàlla laa ko jox. alors local Daara également au niveau de Daara gestion bi noo ko gisee. lépp yàlla laa jox lépp rek. gestion bi Daara fi mu toll amoo ci benn vision. non man nee naa yàlla rek moo amee lépp au niveau local tim yàlla laa jox lépp daal moo ko amee. non li muy développement bi je veux dire par exemple. waaw au niveau de Daara pour le développement vraiment ñi ngi góorgóorlu daal parce que li ma la wax rek nit mébét rek nga am la ci des yàlla mooy sottal mais am na loo xam ne ñu ngi koy def. taxaw ne xëy na Daara mënoon na weesu fii parce que dara doxu fa lamp yi comme ça àndoo ci. mooy li ma la wax rek nit da nga bëgg mais yàlla mooy dogal yàlla mooy sottal y a des projets qui sont là te incha allah am nañ ci yaakaar noonu la loolu lépp dana ñëw bu soobee suñu borom. en tout cas conseil départemental bi bëri woon na ay coow ay jamono comme ci nga bokk yaakaar nga ne mi ngi jëm kër fonctionnement bi. waaw avec le conseil départemental mooy li nga wax rek xam nga ñun des fois dañuy dem ba ci liggéey boobu la ñu bokk mais dañu comme que ñun tolloon na moment boo xam ne liggéeyu assemblée nationale bi dañ ci nekkoon ay gan il fallait que ñu ñëw dugg ci sóobu ci ba nga xam ne tey lu bari. xañ na au niveau du conseil départemental ñoo ngi ci doon dox sax nag di ci liggéey mais nag am nañ ci yaakaar loolu tamit na conseil bi vraiment ñoom tamit ñu ngi ci liggéey boo xam ne daal yàlla mën nañu ci dimbale bu soobee suñu bopp. bien xam naa ne am na lu bëri loo xam ne bëgg nañ ko waxtaanee surtout sa calebasse bi mais bu yoon jeexul wax si du jeex li première émission la du ñàkk ne incha allah bi danañ amal yeneen jotaay yoo xam ne danañu gën a yaatalaat ci yeneen ponk amoon nañu mbégte loolu dalal la ñu bàyyi la nga tàggu ñu doon déglu honorable député Ndeye Fatou Guissé. waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp de passage di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dëkk département de Linguère ak képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci national bi di santaat di nuyuwaat sama président Youssou Ndour vraiment di ko ñaanal moom tamit fa bëgg ak yàlla fa àgg ci barke Seydina Mohamed yéene bi mu am ci Sénégal am nga ci au niveau national au niveau international yal na yàlla àggale yéene yëpp di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci mouvement bi au niveau national au niveau départemental di ñaan tim yàlla vraiment ubbil ñu ay bunti xéwal yu bari ba nga xam ne ñëpp danañ ci xaj comme li ma wax rek xalank dajul suuf loo gis lu ne am na fu muy commencé mais bu ma sañoon tey au niveau national tey ñëpp dañuy bëgg ñëpp dañ ciy gis seen bopp mais daal li ma wax nañ ma ñaanal rek am naa yéene bi te fas naa ko yéene ba nga xam ne tey ku ci nekk bëgg naa fa nga nekk ma fekkal fa bu soobee suñu borom di nuyu de passage nag le ministre Aly Ngouille Ndiaye parce que moom tam ñoo nekk ci biir département bi moom tam gis na liggéey bi muy liggéey ci biir département bi sama doom la sama lépp la di nuyu le ministre de l'élevage muy le ministre Samba Ndiobène Ka moom tam sama doom la sama lépp la ku ci ne tey ndomb gi nga xam ne moom la yàlla takkal ñuy ñaan yàlla yàlla bu yaakaar tas ci ndomb yooyu di nuyu les honorables députés yi nga xam ne man ak ñoom ñoo nekk ci département ba ñoom tam di leen ñaanal ku ci nekk la nga sumb ak la nga mébét ak la nga bëgg yàlla ko suñu borom ba àggale au niveau départemental bàyyiwuma daal képp koo xam ne daal yaa ngi ci département bi di nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu nag ñi nga xam ne dama nekk ak ñoom au niveau local muy le mouvement ñoom tam ñu di ma jàppale ci lu bari bugguma lim kenn parce que ma limee rek dinaa juum dama bëgg ñoom ñëpp ñu xam ne ñoom ñëpp laay sant bàyyiwuma kenn képp koo xam ne yaa ngi ci mouvement bi rek wala képp koo xam ne parce que nag dafa am loo xam ne tamit da nga ko ignorer parce que bébé de l'année boobu li koy def mooy association pour servir le Jolof moom la ñu créé woon ma nekkoon présidente bi ñu amee ko parce que dañuy dem ba ñaari dafa mel ne dañu bokk mais bokkuñu parce que ñaar lañu kon tey
maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu inspecteur Diallo tamit de plus ak képp koo xam ne corps enseignant nga rek ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir département parce que bu ma limee rek danaa juum. très bien maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax yow itam ci déplacement bi nga def vraiment ñëw bokk ak ñun waxtaan wi nga xam ne déplacement bi ñun la waroon mais ñëw nga bokk ak ñun askanu Jolof yi nekk ci biir Jolof Sénégal geeg diaspora bi yëpp bay xel waxtaan wi lay bëgg na yu bëri yoo xam ne war nañ koo waxtaanee ci li nga xam ne moom mooy faat yu nemmeeku yooyu yëpp waaye am na lu ñu ci junj wàllu peine de mort ak ñoom seen mais loolu lépp mbokk yi ñu ngi leen ci gërëm di leen sant ci déglu mu nekkoon seen émission Pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu ak www.africa7.tv Dame Ndiaye mbokk yi moo nekkoon ci kaddu gi ñu ngi leen ñaanal jàmm di leen bay ngeen ànd ak suñu programme.